mat na bàyyi ci réew. Olof Njaay dafa wax ne. sayu matt boo xamoon ko lu mucc bu rombee ab doom da koy sukkal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziare di jiital ci néew beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalif général des mourides di ko ñaanal di ñaanal njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul yëpp di nuyu Serigne Khalid Mbacké ibnu maam Thierno Ibrahim Mbacké xalifa Daaru Moxti nuyu Serigne Mamor Mbacké moom Serigne Mahamadou Mourtada di ziare bu baax Serigne Takko Mbacké moom Serigne Mahamadou Mourtada maa ngi nuyu Serigne Assane Ka ca Touba Ndiliki soxna maam Fatou Sarang fii ci kër Serigne Takko di nuyu soxna police la fii ci kër Serigne Mourtada maa ngi nuyu baax soxna maam ay Mbàkke Dendey moom Cheikh Mouhamadou Mourtada di nuyu itam bu baax soxna maam Boussa Mbàkke Tamba bintu Alaaji Fàllu di ziare Serigne Modou Abib Mbàkke xalifa Daaru Rahman ak mboolem ñi nga xam ne rek ñooy ànd ak ñun seen rajo UCAB FM Serigne Boussa bi nag ñu ngi lay nuyu baax di ziare mboolem ñuy bàyyi xel rajo UCAB FM xam ngeen ne nag tey jii xam ngeen teel a Arafa suba itam incha allah wala ginnaaw suba mooy tabaski ñu dëgmal ko tey it ñu yéex a ñëw maa ngi jégalu bu baax ci yéex a agsi gi di ziare mboolem ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci rajo UCAB FM waaye xam ngeen ne comme tey la yowmul arafa waaye incha allah it xam nga ne benn fan moo des ci tabaski kon damay jël sëñ Moustapha Mbaye Sam bu fekkee ne jàppandi na ñu bàyyi ko mu ñëw sëñ Moustapha Mbaye Sam rek ñu am tuuti luñ kii ci bis bi ñu dëgmal mi tabaski gi kon bu fekkee sëñ Moustapha Mbaye Sam mën naa jàppandi la mu ñëw rek bu ko defee balaa heure bee kii ndax xam naa ne damaa yéex ak si maa ngi jégalu bu baax yéen ñi nga xam ne yéen doon xaar kon rajo UCAB FM 103.5 Serigne Moustapha Mbaye Sam bu jàppandee rek ma jël ko ñu ànd ak moom mu fàttali ñu tuuti rek ci ndénkaan yi tabaski gi ñu dëgmal incha allah. gaynde forlu tef kuyel jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ànd ak seen rajo UCAB FM xam ngeen ni ma leen ko waxee léegi rek ngir ma bañ a guddal rek damay jël sëñ Moustapha salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Serigne Moustapha maa ngi lay nuyu ma bàyyi la nga nuyoo. waaw kay Cheikh Abdou ñu ngi lay nuyu te di la siyaar di nuyu mboolem mbokki auditeurs yi rajo UCAB góor ak jigéen mag ak ndaw. di ndokkeel al alamul islamiya la siyama ak tarixatul muridiya di ko nekk ci bopp ba di Cheikh Mountakha yad'ala wa nasara di la jaajëfal di la ndokkeel di leen ñaanal di sàkku ci yéen ñaan rawatina ci bis yu tedd yu mag yi ñu nekk muy fukki fan yi nga xam ne ñooy fukki fan yi weeru sil xijja te yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci waxam gi léegi yaa koy bismillah. ok jërëjëf sëñ Moustapha mu mel ne dëgmal nañ bis bu màgg muy bisub tabaski bëggoon naa njëkk nag nga xamal ma lan mooy tabaski ak lu waral ñu koy def ak nu ñu koy defee nga fàttaliwaat ñu ko ñi xamoon doole xam ñi xamutoon jaare ci xam ba faaw waaye njëkk loolu itam bëggoon naa nga fàttali ñu bisub tey bii nga xam ne dañ naan suba la tabaski mooy lan ak lu waral bu dikkee ñu bari di ko woor mbaa ñuy dundal bis boobu sëñ Moustapha. alhamdulillahi bisi bi ni'matihi tatimu saalihaat
waaw Cheikh Abdou bis bi ñu nekk day moom la ñuy tuddee yawmu arafa. yawmu arafa nag bis bu màgg a màgg la ci biir lislaam ndax dafa am benn makkaan bi ñuy tuddee arafa te yonente sallallahu alayhi wa sallam waxoon te waxam bi siiw ni alxajju arafa mooy aj boo xam ne bu la rawee wala mooy bërëb boo xam ne bu la rawee yow moom déwénati ndax dara mënu koo jàng am na yeneen yu bari yoo xam ne soo ko defee boo tuuree deret rek dina ko mën a jàng ba mu des ñàkk a taxaw arafa bërëb la boo xam ni mubaahaatullahi bi ahlil arafa ndax suñu borom ci boppam rabbi si tuwa jàlla bis bii ci lay taxaw di bàkku ci kanamu ay malaayikaam ahlu sama di leen joxar bi baaraam naan xool leen sama gaaña xool leen sama gaaña loolu hadiis la boo xam ne yonente sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax imaam Ahmad indi na ko kon bis bu màgg màgg la lenn ci mufassiroon yi sax dañuy wax ni li suñ borom di wax ci alquran naan ayaamul maxlumaat mu ngi ci jublu maanaam bisu arafa boobu fani arafa yooyu ba tàmbalee ba ngay jaar Minan ba nga ñëw arafa ci fan yooyu am ñenn ñi ni ayaamul maxlumaat suñ borom a ngi ci jublu xasru sil xijja ci la arafa nekk kon arafa bis bu am solo la waaye bis la boo xam ni sopp nañu lool ku ko woor bari na lool tiyaaba ci ku ko woor lu tax suñu borom wala lu tax yonent sallallahu alayhi wa sallam sakkuwul ci ñun saraxee sakkuwul ci ñun mayee ci bis bi waaye lim sàkku ci ñun mooy lan mooy woor koor dafa gaaw ci maye ngërëmal yàlla ñu ko si Ahmadu Bamba waxee radiyallahu anhu dam ne ama siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa ni'ma nee na ngën ji li ñuy sàkkoo ngërëmal yàlla xamu ci lu gën koor kon bisu arafa bis bu màgg a màgg la bis bu rëy la ci lislaam mooy bis bi suñu borom di taxaw di puukarewoo jaamam ñi te kanamu ay malaayikaam al muqarrabuun di wax ni xool leen sama jaam ñi ñu ñëpp ñu ànd toroxlu mel ni bis pénc bu taxaw kon bis la boo xam ni am na solo lool ci lislaam si abdu koo xam ne nag ajiwuloo sopp nañ ci yow sunnaal nañ ci yow soo mënee woor nga woor bu fekkente ni ajiwuloo ñi nga xam nag dañoo aji moom ñooñu duñ sañ a woor waaye képp ko xam ne ajiwuloo daal soo ko mënee mën ngaa woor. jërëjëf léegi sëñ Moustapha kon bu comme ni ma dégg nga waxee ko noonu muy xaddis bi kon mooy woor moom ñaar bu ko nit ki defee rek mooy tënk na ay cëram ci lépp loo xam ne rek ab safaan la kon dafay mel ne wax nga ne yonent bi lu am taam wu ci ay tuur war a sax sa digle wu ci ay tuur ak sarax yi waaye lim ci digle la mooy woor kon ku yàlla dogal bis bi nga yeex a yëg ne tey dañ koy woor kon moom li ci des mooy nga woor say cër. waaw heure bi de moom ku fekkee ni jàpp nga ni maanaam xamoo woon ni dañ ko war a woor te ndékkeeguloo ba tey woor ko yéesegul ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam dem na ci jàkka ja fajar julli ji ba ñëw mu dellu siwaatee mu laaj sayyidatina Aïcha radiyallahu anha mu Aïcha ndax ndékki am na fi tey mu ni ko di wallahi tey di dara lu mën a dem ci gémmiñ amu fi yonent sallallahu alayhi wa sallam ni kon woor naa. la ilaha illallah. kon nag ba tey ku koo xam ne daal dara dugagul sa gémmiñ waaw mën ngaa roy yonent sallallahu alayhi wa sallam ci anam boobu rek nga wéyal ko. jàpp ni ko am insha allahu taala. jërëjëf maa muskila fii. ak ça dëgmal nañ bis bu màgg muy tabaski tey sëñ Moustapha su ma bëggoon na xam tabaski mooy lan ak cosaanam loo may wax. waaw tabaski de xam naa bu ñu ko bëggee jàngat ñu ngi koy jàngat ci ñaari angal bu lislaam ak bu aada bu dee bu lislaam
lu ci bari alquran li ne ko ak hadis yonent sallallahu alayhi wa sallam bu dee ci aada nag tabaski bokk na ci li ko sabab ndax li kulli shay'in lahu sababun la arab yi di wax bokk na ci li ko sabab aawa bu fiir wu jëm ndax topp aada kër ba nga xamee ne Ibrahima alayhi salaatu wasalaam xelam ci mbaaxu yàlla jaareel na ci loxol aawam ba mu am ak ñaareel la fiiraange juddu ci xolub aawa daal di taxaw nag ni man ak ñaareel mënatuñoo bokk kër gi ñu laaj ko raison bi tax amul benn explication bu raisonnable bu mu ñu jox waaye comme borom këram nitu jàmm la du xulu du xeex du ŋaayoo ñu kon na wut solution bi mooy doonte loxoom jutul gannaawam ne jéem a wutal ak ñaareel fu mu dëkk na ko wutali appartement mu ànd ak moom ñuy dox di xool ban appartement lañu war a dëkk ba agsi ci benn quartier bu ñuy tuddee ndand foy di ardul ijaas mu yaakaar ni comme aaw bi ci R+4 la nekk moom it dañ koy wutal appartement boo xam ne R+4 lay doon waaye ñu indi ko ci benn quartier bu ñuy tuddee ndand foy dal di koy wutal appartement wu mbaarum ngeer ak rat comme moom aawa la boo xam ni dégg nañ ñaareel la boo xam ne dégg nañ ndigal te nangu naa fi ba tey loolu defu ko problème mu daal di dóor ak yëlëb mer gàddoom daal di lal ànd ak doomam daal di tëddi borom këram daal di génn doxantu ba boori tisbaar mu dellu si mu daal di jëfandiku ci yóbbal bi ñu amoon moom ak borom këram bi ñu jullee tisbaar bu noppi ni ko tàggu naa la foo jëm mu ne ko damaa bëgg a dellu ca sama aawo ba seeti ko ñaareel bi ne ko waaye Ibrahima koo doon bu doon waxee mu jamono mu ne ko man maa Ibrahima ma nga xamoon Ibrahima mi nga xam ne di wax teg ci bakkan mukk lu mu wax rek tegu ko ci bakkanam mi ngi ko teg ci dogalu suñu borom ñaareel ni ko ba kon lii nga nar a def mooy bàyyi ma fii man ak sama bébé bi dem bàyyi ma fii yàlla la ko digal tegoo ko ci bakkan mu ne ko waaw mu ne ko kon ànd naa ci man dogalub yàlla saa bu dikkee nangu naa Ibrahima alayhi salaatu wasalaam daal di génn seen saret bi dem mu dugg ca dem bi nga xamante ni ngoon jot na ñaareel lu mu yoroon as tuusal akus ndox siim na te lu mu reere asamaan set mu siim te lu mu ndékkee tisbaar mu siim te lu mu añee léegi ndox ma jeex na tuusal sa jeex na bi ndox mi jeexee suusalam jeex lu mu fa defee léegi kon loxoy kese léegi luy solution mu toog di réfléchir di xalaat ba xam lan mooy solution yàlla dogal xale bi mu àndal dal di seet ñu der jooy en général jigéen bu doomam jooyee day làmbatu ba xam li muy jooy lan la mu gis ni bi mu ne ni ko xale bi daal xëy na aw mar lay jooy mu ne kon nag na wuti lu mu ko jox mu naan loolu moo jur diggante bayna safa wal marwa jabalu marwa lay yéeg xool ba xam ndax dana am lu traversé may ko ndox bu gisul dara mu dem jabalu safa noonu la koy defee ba yàlla dogal gisul dara mu wàccaat daw dellu si fekk yàlla yabal na jibril alayhi salaam mu dal di këdde fi xale bi tëddi ndox génn fa maaw rahma te mooy ak sam-sam mu dal di cay tànk jëfandikoo bi loolu amee nag mu continuer di fa dund moom ak doomam lu war a toll ci fukki at ak ñaar fukki at ak ñeent borom kër ma demoon ca aawa dellu siwaat bu mu ko séenee daw dogale ko song ko akalaat ko ñu bokk toog waaw ana sunu bébé ba mu ne ko mooy xale lu góor bee ngay séen Ismaïla kaay nuyu sa baay
mu daal di ñëw nuyoo jàmm sante mu toll ci 14 ans moom Ibrahima moom Ismaïla fukki at ak ñeent bi la loolu amee yàlla dogal ñu toog ñaareel ganale borom këram bi ngan gi jeexee ñu yaakaar ni borom kër dana indaale sërite benn sërite képp la indaale mooy dama bëgg a rey sa doom di nu yàlla wërsëgal ko si ñiw maag yow sërite bii la indil soxnaam dama bëgg a rey sa doom bi mu ne ko Ibrahima caaxaanoo mu ne ko waaw dama ko bëgg a rey de mu ne ko ganaarati ñenam yëpp borom ganaaray borom mu gis ni kon soxnaam si ba tey ma nga ca xam nekkoon pendant ba mu fi jógee fukki at ak léegi soppi ku wut ci nangoo topp ndigalal borom këram mu woo doom ni ko doom man de bi ma fiy jógee da ngay nàmp xëy na bu la sa waajuru jigéen ñëwul woon maay sa papa mën nga koo bañ a gëm waaye man daal benn sërite képp laa indaale mooy dama am ndigalal rey la ndigal la doom tontu doom néewul paa bi xanaa daa dof paa bi fu mu jógee déedéet yaa bati if'al maa tu'marun satajiduni insha allah mina saabiriin déggal ma tontu lu dal loolu déggal ma loolu tontu bi loolu amee nag ci tënk ci la suñu borom tabaaraka wa taala yenkewal Ibrahima ci gént miraaran pour mu rey Ismaïl dal di xëy nag amul dogu ulamaaw tasawuf dañu wax ni boo gisee yàlla reyloo Ibrahima doomam jooju mooy Ibrahima am na 86 ans amul doom 86 ans ci lay soog a am doom bi mu amee juróom-ñetti fukki at ak juróom-ñett ci la soog a am doom ñenn ñu ni juróom-ñett fukk ak juróom-benn loolu nag tax na mu am cofeel ci doom ji la maa tasawuf ñooy wax te suñu borom tabaaraka wa taala xolub jaam bi bëgg koo bokk ak kenn ku yàlla sàkk suñu borom moom xol bi bëgg koo bokk ak kenn ñu ni comme Ibrahima am na cofeel ci doom ji dafa nag ci doom ndax mës sa am doom ñu ngi koy soog a am suñu borom nag di nattu Ibrahima di xool ba xam ndax Ibrahima yàlla ak doomam ji ku mu ci gën a bëgg jamono bii ñu toll ñu bari seeni dooma leen gënal yàlla ñu bari ci jaam ñi seeni dooma leen gënal yàlla da ngay jur doom mu ni wattaaral nekk ci lu neexul yàlla suba ak ngoon nga bàyyi ko ca buñ la waxee nga ni benn moo xam daa yore tuuti sa intérêt boo demee moo yore sa dépense su kër waaye gis nga ko muy def lu yàllaa ko yonentam bañ nga ba ko ca ñu ngi wóocaat duut baaraam ngir lan ngir bu ma meree kon léegi yow gone jële gënal yàlla doom jële gënal yàlla nga yor sa doom di dund ak moom ci biir kër gi boo ko ne benn mu ni fukk ak ñaar ndigal loo joxe mu lànk kon doom jële gënal yàlla léegi bari na góor ñoo xam ni seeni doom ak seeni jabar moo leen gënal yàlla ci seeni xol Ibrahima nag yàlla ni ko nag léegi damaa seet ba xam ndax yow maa la sa doom ji la gënal wala man maa la gënal man yàlla léegi rey ko xam nga imtihaanaat boobu examen boobu ñi koy réussir bi ñu bari léegi xam nga lu xaw tànn ma mbaa nga tànn sa doom rek seetal bu la ci neex yow Ibrahima rayal sa doom ji ma def ci sa xol bi wala nga génne ma ci sa xol bi def ak sa doom Ibrahima nag ñu man yàlla ma gënal doom nag daal di jël paaka fas yéene ànd ak doomam ngir rendi ji ko foofu it dinaa wax ni bu fekkoonte ni yàlla seetaan na ba suñ borom ba Ibrahima rey Ismaïl konoon waxtu tabaski saa bu jotee doomi ñaareel yi la ñuy tabaski doomi ñaareel yi su boobaa da nga gis aaw bu taxaw fële di ñawu ab aaw ab ñaareelam kon nag bu yàlla dogalee ci mbaaxam ba Ibrahima yéeneem joojee muy tabaski doomi ñaareel yàlla sottulu ko kon it nag bu tabaski ñëwee aawa yi ñoom tamit nag nañ xam ni
tabaski ñaareel turam da cay feeñ ku ko bañ ku ko nangu yàllaa ko dogal fawu turam feeñ ca bu ci feeñee nag bul jàpp mukk ni sa fiiraange bu mu la yóbbu ci mukk ci ni ak gënale la wala nangam la déedéet fekk booba rappelé bu ñuy def rek la na ma aawa yi baal xam na aawa yi dañuy defe ni faralu ma leen waaye du loolu damay nettali histoire rek taarix bi loolu amee nag la Ibrahima alayhi salaam daal di as paakaam nàbb ci loxol doomam jëm ca gannaaw kër ga fas ko yéenee ren bi am na góor goo xam ne góor gu bañ jàmm la bu fekkee jàmm mukk ñu naan ko Iblis góor gu ñuy wax Iblis moo daal di séen Ibrahima womat doomam jëm ca gannaaw kër ga mu xam ni bu rayee Ismaïl dana am victoire boo xam ni ba ilaa yawmil xiyaam mu rocc ko gaaw jaar ca gannaaw kër ga ñu ñu tuddee màggatum yor ñëw ni pëkk ñaareel bi yaa ngi ni xuj dóoral fii di nelaw waaye na la wóor ni sa borom kër baa ngay rey sa doom bi añaane la ko dong nga tax niru gën ko niru dong nga tax na yaakaar rey bu fi jógee moo koy donn bañ mu donn ko rek bëgg doomi aawa ba donn ko képp tax mu nar koo rey amul beneen sabab soxna si jóg di ñu ko yow màggatum yor danaa mu ne ko di Ibrahima jur doomam mu ne waaw mu ne ko du man ñii Ibrahima ma yilif mu ne waaw mu ne ko du maa ngi moom ñu seq doom bi mu ne waaw mu ne ganaar ak nenam kay borom ganaaree borom Ibrahima ma yilif ak yilif Ismaïla sama yoon ñu ci bu doon soxnay léegi police lañ jëm police lañ jëm daal ñoom ba tribunal Iblis torox rus màggatum yor mi daal ni ba tey dese naa benn occasion daal di daw laxasu Ismaïl déey ko yow Ismaïl xam nga fa la ko bàyyi jógee nga déedéet nee na moom da dama rey de mu ne ko dalay rey nga naan lan mu ne ko yàllaa ko sant mu ne ko yàllay lan kii da koo gént dong te gént moom hypothèse la mën na nekk dëgg mën na bañ a nekk dëgg boo seetaane ba sa bàyyi rek dalaa añaane ndonam gi dong niru gi nga ko niru mu añaane nga doon ko képp tax mu bëgg laa rey du leneen yàlla waxu ko yàlla du rey lu bakkan nee ñu Ismaïl sëgg for ay doj ni ko xëpp ni ko mbés ma la yal na ma yàlla musal ci yow mi ma narat indil ay xalaat yu ñaaw ci sama ndigalal baay yow mi nara tax ma bañ sama ndigalal baay yal na ma yàlla musal ci yow mu xam ni ba tey foofu sottiwul mu daw nag dab góor gu mag doon Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ni ko Ibrahima ñu ko labbayk ñu ko dama bëggoon lu waxtaan gis nga sa xalaat bii bàyyi ko wul ci kenn ku dul saytaane dong te moom mooy saytaane kat sa xalaat bi ci saytaane dong la bàyyi ko gént reyal sa doom rek nga bëgg cee rey sa doom te gént hypothèse dong la yow li ngay def lu mu doon yow yaa ngi am 90 ans presque léegi amoo benn doom lu dul kii nga fas ko yéene rey Ibrahima siif yi dafa yëlam la léegi Ibrahima for ay xeer ni ko xëpp ni ko su booful ma la man li ma gént sama borom moo ma ko digal tabaraka wa taala kon Cheikh Abdou sababu tabaski ci côté aada ñu ngi bàyyi ko ci aawa bu fiire ak ñaareelam ba borom këram exilé ko war ko wutal appartement bu mu dëkk ndax bëgg jàmm ci côté diine mooy yonent bu yàlla yónni def ci xolam yonent xolam kenn warutaane ku dul yàlla subhanahu wa taala te léegi comme am na doom te yeex na koo am mu nag ci doom bi yàlla bëgg a raxas xolam ba nga xam ne dara dootu ne ci xol bi ku dul boroomam bi ko bind te moom ko te du tee njaboot bi ne fi di dund su boobaa mooy sabab bi nga xam ne mu ngi bàyyi ko ci côté islam ba tax na lii mooy sababu suñ borom digal Ibrahima mu rey Ismaïl ba mu ko nga xam ne nag am na dogu war koo rey nag ñu daal di koy jotee bisikin azim te mooy kuy mu mag a mag kon lii mooy sababu tabaski mooy borom kër bu déggal boroomam soxna su déggal borom këram doom ju déggal bàyyi googu kër Daaru Salaam rek la mën a tudd Daaru Salaam rek la mën a nekk moo tax Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ak doomam di Ismaïl yàlla wërsëgal leen
seen tur dootu fay ba yawmal xiyaamat akbar ak ki nga xam ne mooy Haajara jabaram ja wala soxnaam sa kon Cheikh Abdou ma delloo la kàddu gi incha allah. waaw sëñ Moustapha léegi bëggoon naa xam itam comme jamono ji nii nit ñu bari di tabaski muy daanaka buñ ko dëgmalee nga gis jigéen ñi dañuy faral di sonal góor ñi may laaj ndax ñoom bi waxtu woo dellu si ci déwén sax bu fekkoon doon nañ ko feetewaat di ko sant suñu borom booba am na ay sart yoo xam ne jigéen ñi dañ ko tegoon góor ñi jamono boobu wala. waaw mooy li ma junni sànq maanaam suñu borom da leen defal xiiwal goo xam ni xamuñu ko suñu borom wax ci alquran ne wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha li ma leen defal ci teraanga bu ngeen ko xamal bu ngeen ko doon wàññi ren ba déwén du jeex yow sa bakkanu doom la ñu war a na tabaskee ci mbaaxu yàlla ak yërmandeem mu fanq loola jaarale ko ci loxol Jibril indil sa borom kër am xaaf mu wutu sa doom kon nag bis bu mel noonu bu dellusee yow leçon yi nga ci war a tirer comme leçon diraasaat yi nga ci war a am mooy man kat bés bii bu fekkoonte ne yàlla bàyyi na dogal ba wéy sama doom la ñuy tabaski ginnaaw nag yàlla jël na doom yi bàyyi ma wuutale ko sama bakkanu doom kon bàyyi ma di ma ci am lu mu tuuti tuuti du ma ko xeeb du ma jaral xuloo du ma jaral xeex du ma jaral coow lu mu tuuti tuuti baax na ginnaaw mat na liñ koy doyee rek séetatuma ci riyaay ba séetatuma ca nangam ja boobu benn la ci diraasaat yi bokk na ci diraasaat yi mooy keroog ba nga xamante ni Ibrahima jàpp na ci loxol Ismaïl fas ko yéenee ren bi xam nga ni Haajara amul jotug sañsee ka solu ak a simmeeku waxumaa nag ñetti sol par bis ñetti sol nga xam ne de boo xëyee suba gi li ngay sol dugg ci waañ wi tisbaar la ngay sol yàq añ ba tàkkusaan la ngay sol di doxantu te mbet subhanallah mbete suppame waaw kon diraasaat yi ñu ci war a def mooy loo ci am mu doy la te xam ne bu fekkoon ni dogal ba wéy na rek sa doom la ñuy tabaskee te wóor na ni yow tey jant tey ji bu ñu doon naroon a tabaskee sa doom ay jooy ngay yendoo waaye doo yendoo di solo ko simmeeku waaw. waaw kay xam nga ne ku ne tabaski it ne te sëñ Moussa yaa ngi waxee xam-xam dëgg ndax gis nga ni nga waxee ne Seydina Jibril bi ñëwee am xaaf la indi waaye gis nga bi nga eggee ci ni ñu ko war a màggale dag ne ab bàyyu ma kon mooy yëmul ci am xar rek ndax am na ci ñoo xam ne xëy na dem nañu ba ci bëy wala nag ak yu mel noonu kon loolu itam xam-xam bu yaatu la léegi yàlla dogalee tey tabaski gi ñëw nit ki man ko ne day tabaski war a jënd xar moomu ñu jënd dayo bi nu mu war a mel ak noo ñu koy melale ba kii jënd te xamut moo xam ne xar mi kat yii la war a mat door a mën tabaski. waaw moom da bokk na ci borom xam-xam ni tudd dañu ni bu amee fukki weer baax na fukki weer ak yaar baax na ñenn ñi juróom-ñetti weer sax baax na te yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na moom xayrul umur awsatuha kon même xaas mi bu amee juróom-ñetti weer rek dana doy tabaski yeneen ci def nag yi nemmi ko la mooy bu mu patt bu mu laaj bu mu lu barki démb rek am na mbokk mu ma woo di ma laaj ni dafa jëndum xar ba noppi te yàlla dogal xar ma muuma léegi luy solution ma ne ko l'islam nee na nga wuti meneen ndax moom mënta tabaski bon léeg-léeg na ma dégg ay asaatiise yoo xam ne dañuy nekk ci rajo yeeg minbar yi di xaw a dal suñu mag ña xam nga suñu mag ñi dañu daan xaar ba bisu korité wala kii bisu tabaski ñu yëg ci minbar bi bu ñuy xutba di leeralaale ban façon xar moo mën a tabaski ñu am ni leen di balaame naan waaw xaar ba bis booba nga koy soog a wax amatul njariñ kay am na njariñ ngir déwén ndax booba suñu mag ñi communication yi ñu am ñun boobu amuñu ko booba ñoom benn occasion képp lañ am pour communiquer mooy bisu tabaski boobu léegi nag rajo yeeg télé yeeg yëpp am na kon mën nañ koo teel a wax nit ñi teel a fàggu ba xam xar mi ñuy tabaskee man xar la waaye bu ñu balaame mag ña ko doon def loolu moo doon mooy di gën a fort si bu ñu am te mooy bis bi ñuy dajeek jullit ñi ci jumaa yi wala jàkk yi wala julleekaay ba donc kon bu ñu leen balaame ci côté yooyu ba naan xaar ba bis ba ngay soog a wax nangam ak nangam beneen bi ci desit nag am na ñoo xam ne bon dañuy répété ay xutba yu fi nekkoon yoo xam ne day wax lu mel noonu buñ ci accès waxaale ko kon ñun murit ni ñuy répété
xutba fi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu nga xam ne jamono du ko dépassé mukk am na ñoo xam ne nag seen xutbay kilifa ya ñuy barkeeloo ñoom loola da caa amoon moo tax saa boo leen gisee ñuy xutba danañ waxaale mandargay xarmeeg nangam ak nangam fekk seen xutba kilifa ya ñuy barkeeloo la comme ñun yoonu murid ñi ñuy barkeeloo xutba fi Ahmadou Bamba radiyallahu anhu kooku loolu ma bëggoon a wax rek la kon xar mi nu mucc ayib rek nu mucc ayib rek bu yàlla dogalee mu mucc ayib rek alhamdulilah li ci des nag moom mooy ko noonu ma ko waxee xarum juróom-ñetti weer baax na xarum fukki weer. léeg-léeg sëñ Moustapha xarum mu mucc ayib comme ni nga ko waxee itam xam naa ne xutba dinaa am lu ma la ci laaj tuuti rek ci fàttalante ndax dafa naa ñu bari jamono ji ñu ngi bàyyi xel te doon nañu xaar lu mel ni itam ñu gën ko doolandikoo. foofu bokk na ci li may laaj bu ñu nee xar mu mucc ayib am na ñoo xam ne bu fekkee ne xar yi góor yi la am na ci ñoo xam ne dañoo dagg geen bi am na ñoo xam ne nopp bi dañ koo dagg am na yuy teqale ko am na yuy teqalee ko yooyu ki ko yor mu am lënt ci moom noo koy leerale ba moom moo xam ne lii moo ko defal tabaski am tabaski. waaw kii booy jënd xar mi da nga ko war a nemmeeku war ngaa fóon gémmiñ gi war nga ko wommat mu sori ay moroomi xaram xar en général boo ko wommatee ba mu sori ay moroomi xaram dana meem bu fekkee ni meemut def nga pexe bi ni meemut nga xam ne dafa muuma li def mooy genn bi bu fekkente ni li dagg matul sulus bi loolu dara néew ci fekkee li ci dagg bëriwul da ko doon béjjën yi bu damoo fekk wér na it ba tey maa muskila fii loolu dara néew ci bët bi xarat en général boo umbee sa loxo ci wetu bët bi rek bu silmaxaar da nga ko xam ndax du xif waaye boo defee nii sa loxo mu xif rek da nga xam ni xar mi silmaxawul donc yooyu yëpp ay jumtukaay la yoo ko mën a xamee waaye nag am naa kii rëyaay beeg njoolaay beeg duufaay bi loolu moom mi ngi aju ci yow sa doole fi mu toll rek. kon ñi nga xam ne ñoom dañuy fekk xar mu mat sëkk mais dañ naan do xarum yar ñooñu jàpp ne xarum yar ku ko tabaski wut amoo tabaski kon ñooñu itam loolu leen di wax. déedéet suñu borom moom li mu wax leer la. lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu te xam nga tey jii ne taqwa minkum suñu borom def ni soxlawuma sama jubluwaay du ndawal gu duuf gi sama jubluwaay du deret ji bari ji sama jubluwaay du tuutaay bi du rëyaay bi sama jubluwaay lenn rek la benn objectif la mooy dama bëgg ngeen nit ñi man yàlla maa yàlla ba ma gënal leen seeni doom gënal leen seeni soxna lii dong laa ci bëgg waaye du ndawal gi du rëyaay bi du njoolaay bi kon nag même bu fekkente ne xar mi du xarum yarit te mat na tabaski dara ñëw ci. kon daal xar mi yonent yàlla Jibril indi leen moom kenn mënut a xamee wax buñ jara wala xarum coggal la. waaw borom xam-xam yi de werante nañ ci ñii nee nañ mooy xar ma nga xam ni moom la xaabil jaama woon boromam diggam ak xaabil. xam nga diggante xaabil ak xaabil. seen histoire ñoom tamit moo di bi nga xam ne ni diine yi maam Adama alayhi salaatu salaam mooy ñaari seex yi duñu dencante seex bii day denc ba day denc bële bañu afee ci xaabil ak xaabil bon ci la histoire boobu am ba xaabil rey xaabil da doon naa ko misaal ci yeneen i conférence ma ni xaabil moo représenté yahud yi xaabil moo représenté diine nasaraan yonent yàlla seex sa moo représenté diine l'islam ñetti diine yooyu la mooy xaabil mooy yahud atteindre objectif am jaral na ko massacre addina bi yëpp waaye na atteindre objectif am rek waliyaasu billah intérêt personnel am rek yahud bànneexu pëyam ak bànneexu biiram jaral na ko massacre addina mooy xaabil mooy nasaraan yi tolérance bi ñu am presque ñu bari amu ko l'islam sax wax na ko alxuraan wax na ko tolérance bi ñu am ci jullit ñi tolérance bi ñu am ci l'islam parce que kenn amu ko ñu représenté xaabil ci asa doomi Ibrahima doomi Adama la moom it ñëw représenté jullit ñi donc loolu beneen wax la bi may wax ci mbirum xokk maanaam ahkaamul islam yi waxoon naa ci ñetti kuréel yooyu kuréel bu nekk lu mu gisee àtte ci l'islam ak lam koy dogal waaye nag kulli xaal
bu fekkente ni rek ci mbirum gàtt bi la daal la ca gën a baax te gën caa am solo mooy fexe ba li ngay def ragal yàlla jur ko waaw ragal yàlla jur ko amaa nag xar mi fii la jóge moo tax ñu ni. waaw kay foofu itam sëñ Moustapha da nga fay wax lu am solo. yàlla ca ba leen suñ maam Adama ne ay ca kenn ku nekk ci li nga yëngu jaamu ci sa borom ba xam yéen ku ci am dëgg ku am raison te moom mu nekkoon ab sàmm jël xarma ñu ne xar moomee moom lañ yar ca àjjana ba delloo si taal ko ngir jote ko Ismaayil alayhi salaatu wasalaam. ok waaw dama ne comme ni nga wax nii muy xar yi xam nga léeg-léeg da nga gis nit koo xam ne maanaam jaamu yàlla daal weexu ci daal moom daal ni mu ko war a defee dëgg-dëgg ayu ci daray farata daanaka daal moom daal farataam dëgg-dëgg bala nga ko xam mooy tëbas gi jot mu góorgóorlu ba amul xar mu jaral ko lu ne nag donte yeneen farata yi sax muy woor ak ay julleeg yooyu amu ci amalu ko solo mais tëbas gi daal bu dikkee xëy na fi mu koy teg moom tëbas gi xanaa kon dafa gën a foor yooyu noonu. de wallaahi xanaa léeg-léegi ba neexa ci laxasu rek nit moo sawar ci jaamu yàlla gu ànd ak bànneex nit ñi daa sawar gisoo daayira yi ni ci gaa yi saware waaw gisoo daayira yi ni ci gaa yi saware ndax day jaamu yàlla gu ànd ak bànneex parce que sab rajo di yóoloon li di tëgg ko fecci waaye buñ ñëwoon ay te nañ leen récolté tool ya boo muytu ci ñuy ruusaanu ngay bokk damaa dem moo bëgg bànneexu jaamu yàlla boobu bànneex aju waaye julli woor aj makka ni mu nekk ak jaamu yàlla goo xam da nga ko war a sellal te yàlla tax tabaski noonu la nekk ak jaamu yàlla goo war a sellal te yàlla tax tabaraka wa taala voilà xam nga ay puukare bi ci dugg léegi xam nga ku ci mel ne sama directeur Cheikh Amar Ka dafa wax lu am solo tabaski bu tombee bis bu àjjuma da nga gis ñaari suba gi nga xam ne dañu war a julli ji jumaa yeeg jàkk yi dañuy fees dell waaye bu bëccëgee waxtu julli àjjuma bi la bu jotee da nga gis barab yu bëri day wéet loolu ba nga xam ne boo ko xoolee nga comparé ko fi jiitu woon da lay jaaxal léegi nag te bi jiitu moom defe naa xëy na julli àjjuma bi est-ce que gën a nekk farata wala dafa ñoom ñaar ñooy am foofu. waaw àjjuma de moom farata la julli korite tabaski nag moom sunna la àjjuma farata la lenn ci borom xam-xam bi sax dañuy wax ni bu tasee bisu àjjuma bu fekkente ni julli ji nga jullik xiit gi maanaam te amul maanaam nga am ngànt ci sariya ngàntal sariya lu tax mënoo dem loolu maa muskile fii naafile la gu mën a wuutu lële waaye nag tabaski ci àjjuma ci boppam moom fardul ayni la ci ki nga xam ni maanaam conditions yi daje na ci moom mooy àjjuma war na ko dafa am ñoo xam nag àjjuma waru leen. maanaam fardul ayni daal kon li ko wut la fardu kifaaya day mel ne fardul ayni mooy force la ci ki ko man. waaw ci ki ko man mu ngoog. ci ki ko man saa bu ko def bu ko tardé ñetti àjjuma ci coobareem yonent nee na yàlla de kasta xolam wal iyaasu billah xatama allahu ala qulubihim wala sam'ihim wala absaarihim xisaawatun wa lahum azaabun asiim jooje yàlla bu fekkee ne ñetti àjjuma yoo xam ne ci sa coobareel amul benn ngant yoroo ko feebar ko war a taxaw doo koy tukki doo koy yére wu fa bor amul ko dig ak ray foofa yoon wi amut ay kii yooyu yëpp bu fekkente ni dàqu na bu boobaa nag wax dëgg yàlla julli àjjuma farata la ci yow. waaw xam nga yooyu itam dafa baax yéen ñi nga xam ne yéen la yàlla dogal ngeen ñi doon ñi am xam-xam war a wax sama classe yi moom li seen wareef mooy buñ gisee lu ñu war a wax ñu tàllal leen micro rek ngeen wax ñeeñ itam seen wareef mooy di déglu kon yéen ngi def seen wareef muy wax ma it maa ngi def sama wareef fii mooy wax loo leen kon ñi ci des di déglu ñoo war a bàyyee xel bu baax lii nga xam ne moom la ñuy wax ñu bañ ne wax rek ne sëñ Moustapha day wax am na solo di wax dafa neex tey nangam daaneel na ma waaye ñoo xam lan lay wax daa mel ne loolu nga ci jublu mooy nan li ñuy wax ñoom ñu bàyyi ko xel. waaw ëllëg bi de mooy ñu fexe ba dund la nga xam ne ñoom la ñu fi jiitu woon doon dund ba ci dëkk mooy nangoo am kilifa daa bokk ci enseignement yi ñu mën a jëlee ci tabaski mooy nangoo am kilifa wala tuqaddimu bayna yadillahi wa rasuli yàlla tabaraka wa taala daf ni fexe leen ba bu leen di jiitu seeni kilifa fexe leen ba bu leen di dënge seeni kilifa
fexe leen ba respecté waxi seeni kilifa. kon nag bokk na ci liñ ci war a jànge bu fekkee ni dangaa dëkk ci dëkk boo xam ni dañoo jël baat ba takku kaw say jox ko kenn war nga respecté loola ba baat boobu saa bu yëkkatikoo ak lu mën a xew lu mu metti metti nangu kilifteef ga dana tax yàlla wayafal ko te misli Seex Muntaxa ci Tuuba waxoon naa ko ci waxtaanu korite wa xutba korite ba suñu borom tabaaraka wa taala wax ni walaw kaana fiihimaa aalihatun illa llaahu la fasadataa nee na dëkk bu am ñaari autorité ci débordement lay mujj yéen baal ma dëkk bu am ñaari autorité dëkk ba ci fëlxoo lay mujj ci tojante bopp li ñuy mujj ab dëkk benn autorité lay am réew mu am ñaari autorité ci tojante bopp li ñuy mujj kër gu am ñaari autorité ci tojante bopp li ñuy mujj moo tax yàlla nisaam addina bi ci kër benn autorité lay am boroom kër la tudd ab dëkk benn autorité lay am mooy chef de quartier ba wala nga ni chef de village ba bu dee fii ci Touba nga ni alxalifatul am réew benn autorité lay am buñ ko deful jàmm du masa am kon wala tuqaddimu bayna yadillahi wa rasuli fexe leen ba bu leen jiitu seeni autorité kooku enseignement la buñ mën a jànge ci Tabaski parce que fi mu nekk nii beneen bi itam gis naa nangu ne autorité tax na nangu autorité l'islam ni ñu santaane autorité fi mu ne tey yow Cheikh Abdou ki la jiite korite ki la jiite Tabaski soo ko jëkkee ren di lu sam xar réy aw yàpp nga am amoo Tabaski. waa kay léegi foofu tam bëggoon naa fi benn laaj xam nga damay gis ci imaam yi ñu ci bëri moom dañuy yóbbu seen gàtt bi ñu war a defar dañ ko yóbbu ca fa ñuy jullee bu ñu noppee balaa nit ñee wasaaroo ñu defee ko foofu ñu ba teg ci seen bët waaye am na ñoo xam ne ci seen kër lañ koy defee te ñeneen koy defal itam ñaar dañu xaar ba imaam bi yegg si léegi imaam boobu nga xam ne bu noppee day jaar ci mbedd yi nit ñi di ko kar di nuyoo ak yooyu am koo xam ne bu jullee day mel ne man fëlax rek wutali këram bu ko njëkkee rend ci ñàkk tey wala ñàkk xam wala ñàkk xaar ak yeexu imaam bi bu boobaa tam lu mu koy jural yàpp la koy jural wala dina am Tabaski. waaw ilimaan dañoo bëgg mu yóbbaale am xaram fa muy julli nga xam ni bu sëlmalee rek bu noppee ci xutba bi rek dal di waaxu jawali xarma rendi ko ba ñu julli si woon xam ni ilimaan rend na xibaar bi tasaaroo ba ku ñibbi sa kër mën a rendi. kon defe ko ci barabam moo gën ba kuy ñibbi yóbbaale ne noppi na. xibaar bi waaw. ndax loolu mooy tasaare xibaar bi. imaam indiwul am xaram pour wane xar mu rëy indiwul am xaram pour puukareewu mais def ko indi pour jàllale benn message boo xam ne ci moom la aju ndax moom la yàlla def muy autorité bi nga xam ne moom la ñu war a roy ci moom te waree su koo jëkk mu yóbbaaleem xaram rendi ko xibaar bi tasaaroo ne ilimaan rendi nag dem sa kër daal di rendi boobu mooy benn. beneen bi ci des nag bu fekkente ni yow ci sa gaawantu mooy ilimaan julli ba sëlma rek xutba ba sax xaaroo ko fa ba tax nga jëkk a rendi ilimaan yàkkamte yegg ba jëkk a rendi ilimaan moo Tabaski ndawal nga am bu fekkee ni nag yow ci sa bopp bi ilimaan sëlmalee def xutbaam ba noppi war a rendi nga départ wuti sa kër bi nga déparé nga ni diggante bii ma déparé ñëw sama kër diggante bii moom wóor na ma ne masalan ku jullee si woon Tuubaa tey war a ñibbi Ndindi diggante bii moom wax dëgg yàlla bu ilimaan naree rendi wax dëgg yàlla war naa rendi kooku soo rendee ba tey maa muskile fii dañ koy nattale ci bu fekkoonte ni yow da ngaa dëkk bu xaw a soreek fa nga xamante ni fa la ilimaan yi Tabaski ja nekk yow nga nekk ci beneen dëkk su boobaa da ngay nattale rek da ngay nattale waxtu wi day normalement ilimaan war naa julli ba rendi nga soog a rendi même bu boobaa boo jëkkee rendi ilimaan maa muskile fii sariya daf la koy nangul.
sëñ Moustapha dafa bu fekkee tey nag ci sa càggante la rek nga xam ne ñoo xam ne daanaka xutba bi gën a am solo sax duñ ko fa xaar dañuy sëlmal rek lem seeni sajaada dem loolu nag warut a demee noonu. ok ba tey ci wàllum aada bi damay gis yenn ci kër yi nga xam ne dañu topp aada ba tey ñuy def bisu tabaski buñ rendee xar mi ba noppi dañuy jël deret ji sëpp ci seen baaraam woo xale kër gi kenn ku dañu sëpp ko ci sab ja léegi loolu ndax aada la wala diine la. waaw bu dee deret ji nga xam ne bi ñu rendee moo sirati ba jeex deret jooju moom lépp sobe la moo tax dañoo bëggoon boo rendee xar mi bàyyi deret jooju mu sirati ba jeex nga jël ndox raxas baatu xar mi ba mu set nga tuxal ko nee léegi jeneen deret ji koy bàyyi ko nag loolu nekkatul sobe waaye deret ji jëkk ji moom nga xam ne moom moo sirati noonu ba jeex deret jooju sobe la ko taqal nga ko sobe kon nag wari su ko taqal kenn. gis naa itam Tabaski bu amee ñu bari ci jigéen ñi dañoo jàpp ne dañ koy war a am noo xam ne dañ ko war a géef ay cër yoo xam ne dañ ko bëgg a def sax ñoom force ne dañ ko war a séddale loolu ndax lislaam moo ko santaane wala ca jamonoy Sayyidatuna Haajara ak Sayyidina Ibrahima daf caa amoon nga xam ne dañ naan di njëkkilee ko war a moom ci force di bàjjan bee ko war a moom yooyu da ci amoon wala amu ci woon. waaw bu force amee rek li du lislaam moom amaa nag aada te muy aada ju rafet xëy na lislaam dana la ko nangul ci kaw bu fekkee ni di jur lor waaye xam nga kër gu mel ni kër Moustapha Mbaye Sam nga xam ni donga yaa ñëpp fa la ñuy tabaski ci moom xar mu yamamaay donga la mën a am mu rendi ko dongaa ni kenn xamul kañ lañ jëlee lekk ndawal nga roñ ndawal ga yit ko samay niñ koy waxee sax fu nga samay jigéen ak samay yooyu loolu xam nga moom lor la moom boo tuddee wut kiyaaba doo ko ci am loolu moom lor la kon nag aada ji bu fekkee ne aada ji rafet la te du jur lor maa muskila fii waaye bu dee jur lor rek nag nga xam ne dina indi xuloo lu tax jox nga diw te joxoo ma waaw lu tax li nga ma jox daa tuuti man maa yeyoo yeel dara nga fa yeyoowul dara nga yeyoowul ci yàpp bi dara boo bëggee yàpp woo yilif lu la ca neex def da ngay dem te la sa borom kër rey waaye la borom kërub jàmbur rey moom sa yoon nekku ci amaa nag jëflante bu rafet bu taxee rek ñu yëkkati ko nag jox la luñ la ca jox nu mu tuuti dañ caa war a sant yàlla jëli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te xam ni day dundal aada ji rafet rek léegi nag xam nga Sénégal moom defatuñ aada yi ju rafet waaye aada yi ngistal dong la aada yi ngistal la su ma ko deful sama njëkkee mere waaw loolu boo déggee maa la force gi mooy loolu boo déggee maan force gi soo déggee maa la force gi mooy loolu xam nga bu fekkee ne aada ju rafet la mooy nga jël ko rek jox ko nit ngir rafetal la xam ne ko kat bis bi ci nga bokk waaye li muy waral mu nekk force daanaka ki nga ko deful dafay jaare bàyyi la ba faw daan ne yaayam da ko daan defal sama yaay wala baayam da ko daan defal sama baay wala ay magam dañ ma ko daan defal mu dikk dagg ko te mën na ko nga jaare fa nag bàyyi ko ba faw kon loolu demee na farata la woon ba kooku da koy ragal faw mu def ko waaw bu boobaa nag yow mi koy def ñaar lay taxaw ci yow bu fekkee ni bañ ko yàq sa dara tax nga def ko loola nga joxe day taxaw ci yow taxawaayu sarax waaye kan ko jox lu mu ca lekk liwu ko yow mi bañ ko yàq sa der ba nga yëkkati tànkum njëkkee boobu joxe te sa borom kër ànd ca waaye bu fekkee ne sa borom kër ànd ca da ngaa sàcc ab sàcc nga sa borom kër ànd nga jël tànk ba joxe naan njëkkee ab sàcc nga bu fekkee sa borom kër ànd na ca ngir bëgg rek aada ji rafet ji waaye yow boo ko joxewul ñu yàq sa der soo ko joxee kan ko jox moom léwut ci moom bu ko lekkee lekk na lu xaraam waaye yow nag day taxawaayu sarax ci yow ngir sàmm sa der léegi ki nga xam ne dafa am Tabaski moom même bu ko munta rendi sax mën nañ ko rendi loolu bëggoon naa ko laaj ak ki ko rendi itam ñaari dañuy sartal ci seen bopp ne dañ leen di fay nangam te dañuy yóbbaale baat bi yooyu itam ndax da cee bokk wala am na luñ ci yàqu wala yàqu ci dara waaw koo xam ne day mënulaa rendi nga wut ko la rendil dara ñëwu ci waaye ku mën a rendil sa bopp moo gën ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam booy jaay yërmande ju bari banaan mënumaa rendi yonent la ëpp yërmande te tabaski moo ko rendil boppam ñaari xaafam yépp moo ko rendil boppam kon boo mën a rendil sa bopp moo gën bu fekkee mënulaa rendi nag ndax am na dox bu nekk ci yow mooy peut-être mënuloo téye paaka ndax dangaa dong wa ilaa am na daal ngànt lu tax mënoo rendi nga wut ku la rendi loola dara ñëwu ci amaa nag rendiloo nit mu naan day yóbbu baat bi ci tabaski loolu moom dëggalu
dëgg la tabaski daal lépp lu la ci nit di defal làmbal sa poos fay ko mu dem waaye yàppoo moom bu ko def jox dara ngir def bi mu def nangam ci tabaski bi. waaye sañ ko ca sarax daal moom bu la neexee. waaw mën nga ko caa sarax nag moom bu la neexee sarax moom mën nga koo sarax. xanaa kon de ci lañ jaaree xam ne kenn du ci war cee jaay der bi wala lu bokk ci xar mi xanaa kon. waaw lépp lu bokk ci xar mi rek dëggalu te jaay. waaw der beeg yooyu yëpp dara dëggalu cee jaay boo gisee koo xam ne daal itti woon na ko bu la neexee nga may ko mbaa nga sarax ko loolu dara néew ci waaye jaay ko moom dëggalu. léegi itam am na ci ñoo xam ne seen pas-pas seen ngëm gu ëpp ñoom dañuy dem ba bu ñu rendi bismillah yi xam nga ñu bëri dañ koy wax sax waaye am na ci ñoo xam ne maanaam seenu xër la yóbbati dikk rek daal di tër rek daal ne barke Sëñ Abdou Lahad rek daal di wàcc mu dem loolu tam kii la ci wala boo waxee ñu ne la suñ xol moom Sëñ Abdou Lahad moo ci ne. waaw ulama yi dañuy wax ni bu fekkee ni dangaa rendi ci lislaam te yaa ko tey bañ a wax bismillah fàtte woo ko benn fanatisme bu ëpp a tax wala nangama tax ba tax waxoo bismillah la nga rendi di su ko lekk ñedd la bu fekkee nag da nga koo fàtte waaw loolu moom maa muskile fii doomu aadama yàllaa ko moo ñaale ak fàtte waaye dañoo bëgg booy rendi ñu ni bismillah te bañ a àgg ci arrahman arrahim ndax foofu arrahman ak rahim nekku fa foofu bëgg naa itam nga fàttali nit ñi ndax am na ci ñoo xam ne xëy na seenum njàng sori wala seen xam-xam ñoom bu ñu dikk naa bismillahi rahmaani rahim léegi da nga wax rek bismillah dal di rendi boo siggee nga ne allahu akbar la ilaha illallah te xam ne tey ji fii xaram tëdd ñetti foor na tëdd waaye yàlla ñu yërëm mu ngoog beneen bi sit mooy bakkan boobu nga rendi noonu ñu may la autorisation ci kawam ba nga mën koo rendi te doo ci am bakkaar bakkan beeg sa bakkan bee yam dong benn bu ne la ci yàlla daj lañ ca la ñooy tolloo luñ ca daj bu ci ni kun dong la ci daj la ilaha illallah bakkan beeg bakkanu xar mi ñoo yam benn bu ci ni kun a ko defar kun kon nag war ngaa tudd màggu yàlla mi la may sañ-sañu nga fekk bakkan boo xam ne yow mënoo koo bind nga tër ko rendi ngir sa njaboot ndax bul fàtte ni xaaf mi bi nga koy jël di ko rendi nga dégg ko muy meem xelama ngay dem ci ay soxnaam ak i doomam yow nga war koo rendil say soxna ak say doom loolu bu sa yaram dawut kon daal kër goo dem jamono ji ñuy tebes gi taw ba maanaam ñëpp war a ragal yàlla jamono boobu sax waaye taw baa ca raw bu taw bu góor ba ma ne moo ci war a raw fi mu toll nii ndax bu woon loolu kat moom dañuy tëral léegi itam laataa ñuy jeexal sëñ Moustapha yooyu yi nga wax ni dafa am solo mooy yi ñuy fàttaliwaat nii boo gisee taaw waaw jara sonne nee ñu si Ahmadou Bamba radiyallahu daana wax naan képp ku góorgóorlu ba sa taaw di Muhammad doom joo jurati Muhammad lay doon waaye képp ku yàccaaral ba sa taaw di Amady Pële bu doon suñ jamono bi nga ni di am El Hadj Diouf doom joo amati am El Hadj Diouf lay doon ci yàlla moo tax Ismaïl gis nga ko Ishaq ba mu ñëwee daal di toppi tànkam ndax taaw bi ko fi jiitu daa mat taaw yàlla nañu yàlla wërsëgal taaw bu mat taaw sant nañ la bu baax de sëñ Moustapha ndax daa mel ne xanaa li ci desoon ci li ñu war a laaj de comme xam nga ne Tabaski bu dikkee moom daanaka yu bëri dañ ko war a xam gis nañ itam ñu bëri dañuy dagg ci ndawal gi denc ko ne dañu xaar tam xarit gi loolu xanaa moom jamono amoon na wala dañ ko cee kiiree tam rafet waaw loolu lépp moom ay aada rek la ay aada daal la xam nga Sénégal yi pour nga génne leen ci aada toujours li ma leen di wax rek aada daal bu fekkee ni lislaam dàq ko xëy na du la ci wax dara bu fekkente yàlla rek a tax waaye ci bari aada la. ok tey wax dëgg yàlla damaa gën ñu wax léegi nag ni moo wax ci mbirum taaw. moom mën nañu wax ni ab taawam joxe na résultat bi Cheikh Modou Moustapha Mbacké. ba ci Cheikh Mouhamadou Mourtada ci. gis nga yoon wan jaaroon rek ba mu ñëwee la gaa ñi daal di jaar te lépp a sotti. moo tax ab taaw mat a góorgóorlu. léegi nag jamono yàqu na ba léegi taaw yi bu fi seen waajur yi jógee au lieu que ñu teg seen tànk fa ko waajur wa tegoon fas yéenee doxal waaye dañuy wuti ay kalan. lenn ci taalibe yaa nga fële ñoom nga kalandool lenn ci say doom yi bàyyi beddi ñële loolu doxalut dara ak yàqu dong lay jur. waaw xam naa ne ñu ngi lay sant bu baax ci te sa rafetlu sa waxtaan dama ko rafetlu ndax xam nga waxtaan ci diine dañ cee soxla yërmande comme ni nga ko defee nii mooy lu ci nekk aada rek te sonlewut ñaawut loolu mënee su ko dindi ko dana jafe waaye bari na ci ñoo xam ne xëy na xupp gi ñu xupp nit ñi rek te xëy na du loolu tam bokk na ci yi nga xam ne daal man tey seetlu naa ko sa waxtaan mu neex ma lool
waaw ndax xam-xam moom dafay ànd ak yërmande waaye xam-xam itam dafay ànd ak bañ a teengal ni ko nit ñi yenn nit ñi di teengale di wax ne képp koo xam ne dangaa rey sam xar nga jël ko bàyyi ko ci ba tam xarit ga kooku sa Tabaski léegi itam fi may jeexle bëggoon naa ñu xàmmele ki am Tabaski ak ki am ndawal rek maanaam ki am Tabaski ak ki am ndawal rek ban wuute lañ am. waaw ci am Tabaski de moom am na tuyaaba ju rëy rëy joo xam ni day fecc li fi miisaani xasanaatihi. ok ëllëg lay fecc li. waaw moom yoolu bi yow mal xiyaam ñu ngi koy xaar ci balaa si yiwam. ci yàlla. ci amul ndawal nag moom am na koll bu fees rek ba rek lekk ba rek rek. kon lu rafet la ñu ngi lay sant bu baax di la jaajëfal. xam naa sama xel a ngi dem ci ndongal Taïf. Baye Cheikh kan moom laa bëggoon a géej gi bi sax. koll bi xam nga tabaski bañ tabaskee ba teccee fan. la sama xew-xew boobu amoon nag maa gaa yi doon bëgg a jël saa xar yi. waaw. waaw dégg naa mu ni jàngal na ma. si ndiit yi. donte mosuma ko gis xaw ma ndeysaan mu beru jàngal ma si ndiit yàlla na ko yàlla def ci téere. Baye Cheikh kan donga ku baax la de moom. waaw borom si ndiit yi nee na woon. wa dammiran kulla ahdaahi tudribina xam na musulina ya allah ya allah. waaw loolu la borom si ndiit yi waxoon. barakallahu fiik ñu ngi koy ñaanal bu baax incha allah di wax mbokki auditeurs yëpp. seen yéene ci ñun. sëñ Abdou nag dinaa la sant bu baax a baax a baax. benn côté ci sa yëngutu ci wàllu rajo bi te sama classe bi nga xam ne seen xam-xam ba wute léeg-léeg nga boole leen ci dafa am genn góor gu dëkk benn sëriñ bu dëkk fii ci gaar bu ndaw. ku baax a baax sëñ bi mi ngi ci presque juróom-ñaar fukki atam tegal la. ci jamono yi ñuy bëgg a koor wala boog ci biir koor gi ñaar yooyu benn la ci ndeysaan mu jógee gaar bu ndaw ñëw ba fii yëkkati xaalis bu bari jox ma ni ma dama laa yàgg a topp di la déglu am ci yow cofeel sama yéene moo doon gis la rek bala maa faat ci yàlla lay keroog daal sëñ bi lu jógee ci man bari na lool yàlla xam na ko mu ni ma rajo IRCAP noonu la ma ko waxee rajo IRCAP saa bu ma déggee ñu teg sa waxtaan bu ma newoon ci oto di dem sax damay wàcc toog déglu ko ba mu jeex. la ilaha illallah. xam nga loolu nag ci mag mu toll noonu daal sama classe bi moom yàlla na leen yàlla jéggal rek waaye. boobu bàkkaar moo xam nga rëy na lool. bàkkaar toog loo mag fi barab. yàlla nañ ko yàlla jéggal. loolu kay du bàkkaar ndax ñaanal yàlla guddal aw fanam moom it te sàmm ko. ku doxul wuy ji ku demul wuy ji iblis it ku demul wuy ji yonante bi dem wuy ji iblis kon loolu mu def wuy ji yonante bi la mën naa ko jàppale ndax ki muy seeti jàngalekatub alxuraan la waxtaankatub diine la ñam fay fekk itam jànkati alxuraan nañ ko kooku sànniwut yi tànkam te bu demoon feneen mën na fa ñàkk am lim am foofu keroog ba muy ñëw ndax jéego ya moom yéen ñi am borom xam-xam xam ngeen képp ku jóg di seeti lu baax la ca mën a fekk ci ay yoon waa ak jéego ya wallahi loolu bu baax bu sant Fall mi ngi dëkk foofu ci gaar bu ndaw xam naa turam ak yëpp waaye dama koy bañ a joxe ci rajo bi ci neex waaye daal keroog moom loolu mu def rii ci ñun lool waaw ñu ngi koy ñaanal yàlla sàmm ko ci guddal aw fanam bàyyi ko ci kanam njabootam jërëjëf di nuyu imaam bi ak njaboot yi moom tamit ndeysaan bi ñu qualité ba noppi gis naa mu woo ma ñaari yoon daf maa jotu maa ngi koy siyaare te di ko ndokkeel ak sunu xarit bële di Baye Mor Gueye Baye Mor Gueye ñoom ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel te di leen ñaanal di sàkku ci ñoom ñaan Sëriñ Boole Mbay yàlla na ko yàlla saafara déggoon naa nga wax ne waaw moom fi ngi lay dégg moom itam bokk auditeurs yi wax daal ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare xanaa jeexal bi rek mooy fi may jeexale mooy ku yàlla dogal xar rëcc ko ci bis Tabaski bi kañ la ko mën a dabaatal waaw ba ñetti fan Tabaski ñetti fan la maanaam bu fekkee ne yàlla dogal bisu Tabaski bi amoo ba jant so bis ba ca topp soo ko amee mën nga ko caa rey da nga am tuyaabay ku rey ci bis bi bu fekkee ne da nga koo am gannaaw tisbaar nag dañoo bëggoon nga téye ko ba ci suba sa ca yoor nga door koo rey waaye ñetti fan yi daal saa boo ci reyee rek am ngam Tabaski bu fekkee ni ñàkkoon ko moo tax saa boo ko amee boo ko reyee yaa ko rey te bis ba yéen a yem ci yàlla waaw yéen a yem ci tuyaaba waaw ci mbaaxu yàlla ngir ma dem ak yaatug lislaam noonu la demee. léegi ñi nga xam ne itam yàlla dogal na ñoom amuñu ko ba noppi di wër ñu leen koy jox léegi da nga ci gis ñoo xam dañuy xaabaabal ba dañuy mujj ay saako lañ yow seen doom ku ne yow saako di laaj yi dem duñ xam duñ ko def mu fa yàquwaat ñooñu itam xanaa li ñuy def dara nekku ci. waaw laaj de moom lislaam daf ko xaraamal bu fekkee ni daru taxut
saa bu darur ja saafara woo rek loo ci dollati rek bakkaar la. bu fekkee darur daa am ba tax ngay laaj su darur ji saafara woo rek bu fekkee ni yow ndawal goo añale yaag sa waa kër yàlla dogal nga laaj ba am loo xam ne man ngeen ko añee yaag sa waa kër boo ko weesootee lu ca dolli ko rek bakkaar la. ok xam nga boo gisee man laaj loolu mooy Sénégal yi dañoo tàmm ëppal ci mbir da ngay gis tabaski bu jotee Seydina Omar radiyallaahu anhu dafa gis benn waay mu dugg ci kër ñi lu waay am dama bëgg lu ma ndékkee ci misaal ñu jox ko mu duggaat geneen kër ñu jox ko mu jëmaat geneen kër Omar woo ko ba mu ñëw mu nangu lam yor tuur ko ñu ko yow am koom ngay wut waaye yelwaanoo ngir lekk kon nag yenn laaj yu ëpp yi moom gënut waaw gënut su fekkee darul warulu ko daal moom bakkaar lay ji waaye du ñu sox tuyaaba. waaw ndax xam nga da ngay gis bu dikkee xam nga nit ñi te dañoo bëri yërmande ngay gis koo xam ne dafay ànd ak njabootam yooyu saako waaye day dem ba moom saako bi mu yor du ko attan doom yi kenn ku ci nekk saako yi yor du ko attan te buñ demee itam amuñu frigo buñ ko denc te nangu wuñu bàyyi ñu ngi continuer di laaj loolu moo tax ma laaj la loolu. waaw ak ñi nga xam ne dañuy dem fi barab dafa xaar ku leen jox xarum tabaski ba faat waxtu tisbaar ak takkusaan ak timis loolu it ba tey gënut gënut ñi nga xam ne ñoo yore xarit tabaski yi di ko joxe nañ seet ñi ko yewee ñu jox leen ko ngir yàlla maa ngi fàttaliku mel at yàgg na tabaski jot am ko ni ma demal ci suñ Murtada bu Cheikh Ahmad Bamba dana la joxam tabaski ma ni ko am tabaski damaa jaral génn buntu kër bi waxu maanaam dem ci suñ Murtada waaw am tabaski jërul dem fenn bu sa wërsëg nekkee toogal dañ la ko andil bu fekkee amoo loo ko jëndee jërul laaji jërul wuti waaw fekkee nag am nga ko nga dem jëndi ko nag moom ci la ëpp tuyaaba. waaw léeg-léeg itam damay gis ñu naan ñi mu war daal bëggoon naa ne xam ne da ngay soo xam ne bu yore ñetti soxna ñoo ne ñetti xar moo la war léegi jigéen ji même bu amoon xaalis ni itam ndax tabaski moom bu ko neexee daf ko jënd wala yooyu du ci dara. waaw jigéen kay ni tabaski waree borom këram noonu la ko waree. noonu la ko waree même xale bi sax bu fekkee ne am na alal sax mënees na ko jëndal. soxna si bu mënee amum tabaski daa war a jënd am tabaski comme borom kii lenn li nag ñu nit ñi wax naan menn xar rek doy na ndax ndawal gi day yàqu nangam déedéet. sama kër gi tey bu ma fi rayoon fukki xar ndawal gi di yàqu suñ caan yaa ngi sama gannaaw te soxla bi. maa ngi fàttaliku Serigne Jili bu Cheikh Serigne Moudou Boussa Dieng. yadallahu nasara sama xarit sama wëllëre la bayaan bi ma daan def foofu ci jumaa yi Serigne Moudou Boussa Dieng ji. at mu nekk daf ma daan yónnee fii xarum tabaski te ñi ko daan indi saa bu ñëwee dañu fekk saa am xar di yeewe fii ci biir kër gi waaye comme man damaa yori dong te xam naa ne ndawal gi di doy waaye terewul su ma rendee ñaari gàtt yi dama koy séddale ci koñ bi maa ngi jégalu li wax gi ma ko wax waaye damaa bëgg wax rek ni ndawal moom du yàqu xuma fu muy yàqu waaye du Sénégal moom ñu ko soxlaa ko bari fukki xar bu ñu rayoon ci genn kër yi nañ ko fees te sarxe ko rek te am na ñum tabaski te am nañ ci yàlla boole ci loolu dara ñëw ci waaye naan ndawal gi dafay yàqoo lislaam nu gënoon a xam ni ndawal gi dafay yàqoo te lislaam xamoon na ni kër gu ne famille la dana am jëkkër am jabar am doom te ñoom ñëpp ku ci ni sunnaal na ci yow nga tabaski comme daal ni kon ni julli wala doomu aadama yi léeg-léeg nga dem kër fekk fa ñetti jullikaay ba ñeenti ku ne yor sa jullikaay bopp ku ko xamante xam tabaski dara yàqu ko ka sa ma nga sant naa lu baax Mbaye barakallah fiik jërëjëf lii ma sëñ Cheikh ak sëñ Pape ñu ngi lay dégg incha allah di ñuy yéen bokk yi ne foofu yëpp jazakallahu di ko tàmbalee ci kilifa gu mag wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf ñi ngi lay sant Serigne Moustapha Mbaye Sam conférencier moom laa daraloon fii ci seen jotaay bii di waxe wolof xam ngeen ne nag tey jii la yawmul arafa dégg ngeen ni mu ko waxee léegi ku ko mën a woor itam lu baax la tey lu rafet la kon ñi ngi leen koy fàttali bu baax tey jii la yawmul arafa tey nag bisub ñaan la na ci nit ñi ñaan bu baax a baax bisub jéggalu itam na ci ni bis yëpp bisi ñaan la bis yëpp bisi jéggalu la waaye nag tey jii boo toogee rek nga seetlu seetantal tey nit ñi nañuy weexee tall ca makkatal mukarrama mu lay fàtte bis pénc ca dekkiwaay ba nga xamante ni foofa lekk du fa am naan du fa am dara du fa am lu dul yërmande yàlla lañ fay xaar sa xel dem ci rek nga toog même boo doon toog sax demoo fa sax nga toog di xool image yi rek nga gis nit ñeeg ni ñuy weexee tàll mu fàttale la bis ba nga xam ne suñu borom day dekkal doomu aadama yëpp ñu dekk ci seen bàmmeel yi war nag jawali ci àtte ba nga xam ne ni kenn ku ci nekk la nga jëfoon fii ba fàtte woon ko ak lañ la doon def ak la nga daan defee lañ la doon wax ak la nga daan waxe yëpp nga war ko yóbbu nag jàkkaarloo ji nag bis pénc ba
nga xam ne bis boobu nga xam ne bu ñu feegee suñu borom tàllal suufam si mu tàlli ñereet ñun ñëpp xam nañ ne bu boobaa doo fa gis garab guy sax ndax garab yi dañuy dee doo fa gis lenn loo xamante ni ne mën na la fa muur lu dul sa jëf sa sarax ya nga doon def ak yu baax ya nga doon def rek ku la ci ëppale woon lu baax fii moo lay gën a raw foofa ñi nga xam ne góorgóorlu woon nañ ba am ay air plus fii am fi ay mobile yu dul jeex ñooñu buñ góorgóorloo itam ba am ko ci seen diine yi foofu itam bu fekkee noonu la ñu mel waaye ku fexe ba sa àddina bi nga xaw koo jag-jagal te àddina du jag nga def ci la nga jàpp ne dana jag boo eggee foofu itam te defe woon dara boobaa da nga nekk ku rafle da nga nekk ku tumuranke da nga nekk ku torox léegi nag jamono boobee nga xamante nii ne nag moom la ñuy taxaw foofa booy xool yawmul arafa bis boobu rek la lay fàttali arafa ku ci jàngewul dootoo jànge ci dara toogal rek nga jël sa nga seetaan image yi moo xam télé nga koy seetaan moo xam fu ne nga koy seetaan rek wala nga dem yow ma fa demut nag te di ma dégg bàyyi la xel loolu nit ñi weex tàll rek mu leer la nañ ñi ne kenn rek la ñu màggal foofa muy jëmmi suñu borom subhanahu wa taala mu fàttali la lu baree bari nga toog kon buñ ñu laa bis bi bisub woor la bis bi bisub jaamu yàlla bis bi bisub ñaan la donte bis yëpp bisi ñaan lañ bis jaamu yàlla lañ waaye bisub tey bi ngal la bum la rëcc na nga ci ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala waaye na nga ci jéggalu itam bu baax a baax waaw kon tey jii bisub ñaan la bisub jéggalu la bisub fàttaliku lu baax la waaw bisub bàyyi xel itam lu baax la kon ña nga xam ne ñooy suñ mbokk ya nga xam ne ñoom ñoo dem foofee ca màkkatal mukarrama seenub nuyoo nag man mën naa ne kama fa demaaleel mooy soxna Paul Sylla soxna Paul maa ngi koy nuyu baax moom itam bokk ci ñi nga xam ne ren ña nga foofee ca màkkatal mukarrama dama ko ñëpp ñaanal ndax moom day keroog bi ma tàggoo leen rek laa ko wax dama ne ko bonee ba ca Kaaba ga wax ko sama yóbbante ne ko waxal ma Seydina Mohamed ne ko Abdou Lahad nee na nangam ak nangam mu xamal ma ne barke sëñ Mourtada Mbacke naa la ko defal kon sama yóbbante ba ci Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam soxna Paul Sylla laa ko jox mu yóbbul ma ko fa kon na ngeen ma ko ñaanal baax Sylla mu ngi fii ci kër sëñ Mourtada te jamono jii nag ma nga fa ca Makkatal Mukarrama kon soxna Paul Sylla na ma ko ñëpp ñaanalal siyaareel ma ko ak mboolem ñi nga xam ne rek dem nañ ñi bari nañ ñoo xam ne tàggu nañ dem ñooñu yàlla leen yàlla yóbbu ci jaam ak salaam nangu leen seenuk aj ñun ñi itam sunu borom bi sàmm ñu ba ñu demoon demati ñu demaat ñi demutoon it dem sama classe yi nga xam ne demaguñ ñu dem ñu daal dem Alaaji Abdoulaye daa wax na la jiwut moom Alaaji Abdoulaye man kan laa xam sax ku ñuy wax Alaaji Abdoulaye ku ko xam rek su ma jeexlee nag ma ko fàttali Alaaji Abdoulaye dafa naa jubul waaw léegi ñi nga xam ne daal dem alaaji bu ne jiw alaaji Fallu boo ko waxee day rafet alaaji yi day rafet alaaji imam alaaji Baye Cheikh Kane alaaji Mor Gueye alaaji Bolle Mbaye alaaji Ousmane Gueye alaaji Daali Ndiaye alaaji daal am na ñoom jàpp comme ni ñuy di jàppe nit am na ñoo wax alaaji noonu la leen jàppe ajaratu Ummi Mbaw ajaratu Binte Kase ajaratu Ami Ñang ajaratu kooku ca guy siyaar Fatou Mbeng ajaratu Fatou Mbeng yooyu yëpp dafa jub waaye alaaji Abdoulaat bañ dem ca ba ñëw rek incha allah su ma dee ba ñëw danaa xool ba xam tur yi jàpp na ma am déet yéen ñi may dugul toog la rek ngeen wax alaaji Abdoulaat ba xam mën naa nekk kon maa ngi ñaan ñëpp rek ñu ñaanal ñu incha allah rabbi ñu dund ñu itam ba fay dem ak ñëw ca Makkatal Mukarrama di aji ak ñëw aj nag buñ ko waxee jëmmi dem tukki ba taxut nit ñi di wax waaye dafa bokk ci ponki lislaam yi waaw buniyal islaamu ala xamsatin shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah iqamati salat itaati zakati xajil bayti sawmi ramadan kon xajil bayti ci ponki lislaam yi la bokk kon loolu yi def ko dafa war da nga gis na koo xam ne réew mu nekk mën na fa teg tànk waaye Màkka mu bokku ci te moo ne dese na benn ndax juróomi ponk la boo defee ñeenti benn bi des na kon yenn saa itam nit ñi moom foofu it war nañ fi bàyyi xel bu baax comme li ma waxoon ci Tabaski rek da ngay gis nit ñi li leen am xarum Tabaski jaral dara diine jaralu leen ko damaa xamul nag ba xam dañ ciy jongante wala dañu bañ ku leen yedd wala dañu bañ ku leen xas wala dañu bañ ku leen xamal waaye daal Tabaski bu jotee li ñu ciy daj daal dañuy dem ba dañuy fàtte sax ne lii diine la woon waaw ku ko amul rek day mel ni bokkoo ku amul loo sol day mel ni bokkoo waaw waaye comme ni sëñ Moustapha wax léegi cosaan la moom ku ko fàttali ko rek. waaw xam du bis boo xam ne da nga jënd ay kirdan di ko waajale bis bi waaw waaye nag comme yàlla teggil nañu am lu ñu defal mën nañoo jënd kirdan bu baax waaj ko waaw sama mbokki séeréer ñoom bay muroon même mburu sax bu jafee foofu wala mu teel a jeex bu leen neexee wutal seen caaf seen miskit seen beñe waaw
bis bi bisu sant yàlla la, bisub dund la ba yëg na dund nga. waaye ñu bàyyi waale xel nag ne tey jii deret ji ñu tuur ji bu ko yàlla teggiwu doon beneen deret lay doon. kon kër gu ne xam naa ne li ma waxoon léegi rek jamono bi ñu ren ñëpp war na yàgg waaye taaw yee ci raw. kër goo dem na fi mu toll nii taaw buñ jamono bi ñu ren di taaw ba su ma doon may mooma damay génne samay rongoñ xam ne tey jii kat yàlla ci jàpp. waaye kon fii ñu tëral kii sa place la woon, sa rakk la waroon a def nii sant ko yàlla. buñ noppee xam naa kon tane lañ lay jox léegi nag yàlla teggil na la loolee yow ñuy reen nga nekk ci kër gi liif ak lépp génnal nga bënn say bët comme nit ñëpp xam ne kat lii nii kat tey jii sant yàlla gu rëy nga war a sant yàlla. ñëpp a war a sant yàlla waaye taaw bee ci raw de. kon ñi ngi sant ñëpp di ñaan yàlla mu jéggal ñu, defal ñu jàmm, defal ko ñëpp. tabaski gu nu nangu sunu borom subhanahu wa taala defal ñu ko waaw. xam ngeen ne daan nañ def saa yu ñu ne bay dëgmal tabaski rek bu ñuy jeexal émission ñu jël benn waxtaan waaye tey dañoo jël suñu kilifa gi nga xam ne moo ñu ëpp xam-xam ci domaine boobu. waaw mu xam ci lu ñu xamut, man ci luñ mënut. kooku tey moo jël li ñu waroon a dajale yépp ci semaine bi di wax ci tabaski mu waxal ñu ko muy Serigne Moustapha Mbaye Sam mii génn. di leen fàttali yéen ñi nga xam ne nag yéen saa yéenay soxla numéro am mën ngeen ko jël di 77 615 39 07 77 615 36 07 77 615 36 07 kum ci réer itam boo ma woo sama numéro bii di 76 630 85 61 kooku tam naa leen ko jox numéro Serigne Moustapha bi bu ko defee ku ci amaat leneen loo koy laaj ma waroon ko laaj te laajuma ko rek moom boo ko woo incha allah rabbi dinaa la ca leerlal. kon ku numéro Serigne Moustapha rëcc itam boo ma woo ci 76 630 85 61 naa la jox numéro Serigne Moustapha Mbaye Sam ngeen jox ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall ci seen rajo UCAB FM. yàlla may borom jàmm tam ko te ku mu defal jàmm gam jàmm yàlla nañu defal jàmm na ngeen ma ñaanal ci bisu Arafa bi ku ma ñaanal ren yàlla nga ma ñaanal déwén yéen ma ñaanal li ma bëgg rek xam naa li ma bëgg du ma ko mën a ngeen dégg ko waaye da ngeen naan suñu borom Abdou Lahad Sall li mu bëgg defal ko ci barke bisu Arafa bi. maa ngi ñaanal ñëpp jàmm sëñ Xaalit maa ngi lay ziare di ziare soxna Maam Boussa Tab ak soxna Maam Amité Ndeye jërë ngeen jëf. UCAB FM